Jammji Info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji Info. asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy suivre tout le temps fii si Jammji Info point net ñu ngi leen di nuyu comme toujours di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. kontaan aussi comme toujours ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro esprit entrepreneurial ni ngeen xamee concept bi mooy émission boo xamante ne dafa ñëw pour promouvoir jeunes entrepreneurs yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal ñi nga xamante ne xaaruñu dara ci état xaaruñu dara ci Sénégal mais ñoom dañuy daw wuti pour jàppale Sénégal jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal kon mën nañ ne jeunes entrepreneurs yi dañ fi nekk di jàppale économie Sénégal pour Sénégal jëm kanam ci loolu tey ñu dalal ci beneen daanaan beneen jigéen ju mën góor muy Soxna Ndiaye madame Tunkara nee na nag mu préciser ñaareel xaritu jëkkëram Soxna ñu ngi lay dalal tey suñu émission. Voilà merci Awa maa ngi tudd Soxna Ndiaye j'ai 27 ans maa ngi dëkk jóge Kaolack d'accord mais maa ngi fii ni Dakar di sëy et que maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi Jammji Info yëpp di leen wax ne ñëwaan ngeen ci seen beneen numéro tey ma nekk invité bi maa ngi kontaan trop ci invitation bi ngeen ma defal ñu fas yéene waxtaanee mbirum entrepreneuriat particulièrement ci côté jigéen ñi maanaam jéemal sa bopp mënal sa bopp. lan mooy jaar-jaaru Soxna Ndiaye. bon man comme ni ma la ko waxee Kaolack laa juddoo foofu laa yaroo foofu laa defee sama cursus scolaire yëpp ba en 2012 ma am sama bac génn ñëw Dakar bi ma ñëwee Dakar nag ma inscrire université Cheikh Anta Diop de Dakar faculté des droits nekk fa ba spécialisé wu en droit administratif mais d'un coup rek l'idée de vendre l'idée de faire du commerce mu ñëwal ma commencé di jóg ak daanu depuis ci université bi laa commencé di ut lu may jaay étudiants yi yu ndaw di jënd ci marché yi di leen ñëw di leen jaayaat donc ba finalement ma mujjee dem ci études professionnelles yi def marketing et communication donc quand on parle de marketing nag lépp lu ëmb jënd ak jaay ak rapport ci diggante nit ak nit moo ko waral parce que loolu mooy sama passion loolu laa mës di rêver loolu laa mës di bëgg voilà léegi nag bi ma inscrire ci benn école bu mag bu nekk Thiès bu tudd IPAIM foofu laa nekk ba am sama BTS d'état ma ñëwaat ENSUP Afrique nekk fa am sama licence professionnelle après nag ci laa doog a commencé di def management et gestion de projet pour varier un tout petit peu les diplômes voilà. Soxna tey bu ñu la waxoon ne woon nga joxe définition entrepreneuriat yow lan moo ci sa xalaat. voilà Awa définition entrepreneuriat mi ngi dalee ci nga xëy yeewu nga poser la question man Soxna lan laa mën a def pour sama réew avancer mais pas que man Soxna lan la ma sama réew mën a defal pour ma avancer quand bu ñu cerner question boobu noonu rek. foofu la entrepreneuriat commencé selon man parce que boo jógee taxaw ne lan laa mën a defal sama réew donc di nga xalaat lu nekk les questions dinañ ñëw di nga xalaat jënd ak jaay di nga xalaat ay idée di nga xalaat def projet di nga xalaat investir te bañ a xaar rek entreprise yi di la woo wala nga ne jàng naa am naa sama diplôme donc il faut que ma liggéey ci bureau man pour man entrepreneuriat mooy jéemal sa bopp mënal sa bopp xëcc sa réew. jëriñ sa réew jëriñ sa société jëriñ ñi nga xam ne nii ñoo la wax voilà. entrepreneur nan la war a mën a mel nan la war a mën a jikkoo ci au sein ci communauté bi wala ci biir réewam. voilà entrepreneur nag dafa large maanaam terme bu large la mais boo ko cerné nga xam carrément lan mooy entrepreneur di nga xam carrément que yow da ngaa jóg pour la société. c'est-à-dire da nga war a soigner sa communication war a soigner sa comportement war a soigner ci say acte ba say jëflante ak nit ñi parce que entrepreneur dafa war a nekk un exemple ndax ñun dañu am ay rak am ay doom yoo xam ne nii dañuy xool ci ñun war ñoo roy dégg nga léegi bu fekkee ne dama am benn comportement boo xam ne nii dafa xaw a jaggat yi ba pare ne man entrepreneur la loolu
nekkul ñaari mbir yu ànd parce que entrepreneur dafa war di joxe un bon exemple vis-à-vis de sa société et vis-à-vis de son entourage. Donc entrepreneur dafa am un rôle primordial bu mu war a jouer parce que toujours yaa ngi ci biir nit ñi toujours yaa ngi am ay rapport yu étroit ak nit ñi donc da nga war a soigner sa lépp li ngay def da nga ko war a soigner man parfois ça m'arrive que nit ñi dañ naan da nga ñàkk fayda parce que bu may jaay nit damay mel ni ku lay neexal mais du dara parce que jaay bi seetuma ko mais rapport yi ci ginnaaw jaay bi lay seet parce que bu ma ne la man am naa par exemple benn robe bu may jaay mais waxin ba ma la koy waxee boo jëndul sax beneen jour si le besoin se fait sentir rek da ngay xalaat madame Tunkara ne il faut ma dem mu jaayam robe bi pourquoi parce que communication bi dafa jàlloon pourquoi parce que daf ma dalaloon pourquoi parce que son comportement dafa exemplaire pour man entrepreneur dafa war a soigner comportement am war a soigner communication vis-à-vis ak nit ñi muy jëflanteel parce que yow ñi la wër ñëpp nit ñi la nit ñi ngay jëflanteel ñoom ñooy sa lépp ñoom ñoo lay apporter profit ñooy jënd sa marchandise wala ñooy ñëw ci sa entreprise ñoom ñoo lay defal lépp donc bu fekkee ne relation bi ngay am ak ñoom soigner woo ko rek ci wàllu communication wàllu comportement ça ne va pas aller du dem voilà. su ma la déggee daal en grosso modo entrepreneur dafa war a humble mooy humilité soxna noo dundee entrepreneuriat fi Sénégal noo gisee entrepreneuriat fi Sénégal surtout nag damay wax entrepreneuriat féminine li ko firndeel sa émission bi bañ ko tàmbalee ba tey daanaka presque 99% yëpp ay jigéen lay am comme invité noo gisee entrepreneuriat féminine fi Sénégal. léegi dañoo ñëw ba benn certain moment dañoo comprendre que jigéen da warta toog jigéen dafa war a liggéey. ka nga jàng ka nga ñàkk jàng amul importé wul carrément rek ku jàng non yow yaa ngi xëy yor sa benn fukki dërëm par exemple yow rek yaa mën a taxaw ne fukki dërëm bi bu weer bi deewee wala balaa 2 mois mën naa nekk 10 000 wala 1000 francs tu vois te léegi dañu gis ne jigéen ñi ñëpp ñu ngi jóg takku nekk ci liggéey bi maanaam di xool lu leen mën a jëmale kanam bu njëkk ba nag loolu daanuñ ko gis parce que da nga daan toog xaar sa jëkkër ñëw wala nga toog sa parents yi am ñu dimbale la wala nga jàng toog yor say diplôme ñu jël la nga liggéey mais léegi loolu yëpp kenn defatu ko kenn xaaratul kenn ci lenn boog ci ni ma gisee léegi suñu société bi ñu nekk nii kenn xaaratul dara ci leen surtout les femmes lu tax li koy firndeel mooy saa yoo dugalee jaay wala nga def statut ay jigéen kese ñoo lay interpeller est-ce que lii mën naa ko jaayaat est-ce que lii loo ma koy jaayee est-ce que bu ma ko jaayee dina dox est-ce que lii ñoom itamit ñu jëlaat image yooyu nekkaat ci di statut à la fin yow ñi ngay jëflante ñëpp cercle d'une femme la ñuy doon benn cercle la te ñëpp ay jigéen leen maa ngi leen ñuy encourager ci loolu di leen wax ne leen fi ñu teg seen tànk noonu la ñun ñëpp dañuy jàng amaguñ dañoo toll ci dañuy tette daal mais ñu jàppalante bu baax ndax suñu métier mën a jëm ci kanam ak ci domaine bu mu mënti doon c'est pas le commerce kese voilà. léegi suñu question mooy ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne ñu ngi toog sama genre bi lay wax toujours di xaar état dem xaar liggéey boo xamante ne état moo leen di fay. jéemuñu jóg wala ñi nga xamante ne xam nañ ne domaine entrepreneuriat dafa xaw a sensible yéen ñi nekk ci biir xëy na miin ngeen ko xam ngeen ko bu baax des fois nga dugg li nga yaakaaroon doo ko am ñu moo la tax ñu bëri mu galgal ñu bëri ñooñu ban conseil nga leen di jox. loolu waxoon naa ko dama koy waxaat jigéen ñi da ngeen a war a yeewu da ngeen war a jóg da ngeen war a liggéey te bañ a xaar kenn di leen jàppale nee naa la sànq ne la nit rek moo mën a jóg ne balaa. une semaine wala 2 semaines dinaa téye nangamu xaalis te maa koy liggéeyal sama bopp loolu nit rek moo ko mën a wax jóg leen génn leen saal yi génn leen néeg yi bu leen rek jël seen bopp concentré wu ci waañ bi wala ngeen concentré wu ci ménage lépp loo gis am na lu mu àndal waañ bi sax am na liggéey boo mën a def mu ànd ak moom wala jóg leen ngeen liggéey ngeen defal seen bopp ku leen defal ngeen defal seen bopp ku leen defalul ngeen defal seen bopp bu ngeen tasee góor gu baax gu am yërmande moom alhamdulilah parce que da ngay gën a yokk. soxna duñ jeexal émission bi te waxuñu ci benn phénomène boo xamante ne gis nañ ne tey yéen jaaykat yi da ngeen ko privilégié muy vente en ligne gis nañ ci ay boo xamante ne xëy na ay méfaits la gis nañ ci aussi loo xamante ne arrangé na leen yéen ñaari côté yi noonu leen koy dundee. voilà vente en ligne bi nag moom mooy côté bi gën a sensible ci li ñuy def.
parce que actuellement dafa jaxasoo ndax arnaque yi ñu ngi fi lépp ñu ngi fi clients yi aussi am na ñoo xam ne dañ lay commande sa produit nga jox ko sa livreur ñu dem ba yegg ñu ne la non c'est que c'est-à-dire wala nga leen di woo doo leen jot loolu aussi point boo xam ne dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel ku dem ba gis faute produit nga commandé ko bañ la koy indil assumer say responsabilités bu fekkee gis nga ko neexul la nga bàyyi waaye ñu lay woo nga naan maa ngi fii wala nga fay sa téléphone loolu dafa nekk loo xam ne amul benn respect ci côté nit ñi am na ci livreur yoo xam ne aussi jubuñu dee leen jubal liggéey bi dafay yaatu ñëpp a ci xaj maa ngi ci jaaraale sax di def mention spéciale sama livreur man jigéen la étudiante la teg si lépp ci entrepreneuriat day jàngi ba wàcc ñëw ma ne ko nangam nga war a livrer mu dem guddi na bëccëg na day dem muy bijou maa ngi lay defal mention spéciale di la ñaanal aussi yàlla barkeel lépp bu ñu waxee vente en ligne compliqué na mais compréhension bi bu amee rek dina mën a dem yaakaar naa. li tax ngeen yàgg ci da ngeen ciy gis seen bopp tout le temps wala. waaw man nag moom sincèrement foofu laa njëkkee parce que dama teel a comprendre que monde bi mi ngi développé avec l'informatique avec l'internet ma créé sama page de vente may dugal sama ay produits macha allah ba fi mu toll nii ñi ñu xam xaw nañu takku daal ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. yaa toog rek am sa financement bopp yaa autofinancé sa bopp sax laay wax wala da nga toog ba am financement puisque gis nañ ne Sénégal léegi ONG yi joxe financement bëri na mais yoon bi pour am ko mooy problème est-ce que yow problème yooyu dal na la. dal na ma problème de financement ñëpp lay dal mais ci début bi dina la dal mais boo xamee fi nga jëm te bañ a yàq comme wax naa ko léegi rek sama benn frère bu nekk France nee naa ko booy liggéey da ngay def l'essentiel bañ a yàq boo xamee li la war rek amaana lu bari di nga ci mën a génn daal. man comme ni ma la wax dama teel a bëgg xaalis bi ma nekkee université dama xool jigéen ñi luñ gën a soxla ma ne jigéen de ñaari mbir la gën a soxla ci mois bi muy lan serviette hygiénique ak parfum mënul ñàkk ci jigéen. léegi damay dem Petersen bu ma demee Petersen xool par terre yi parfum yooyu ñu fay jaay ay 300 400 500 bu ma waxee waa ji ma ne ko man en gros laay jënd de mu ne ma ñaata pièces ma ne ko 4 rek. mu ree ba daanu si suuf ne ma kàddu en gros 6 la ma ne ko waa jox ma bu ñëwee ma def porte à porte dugg ci néegi Claudel ci néegi jigéen ñi jaay leen parfum yi ma jëndee 500 ma jaay leen ko 1000 francs bu dee leb la ma teg ci 200 loolu jëriñu ma dara parce que man j'avais compris que ni sama yaay rek manuma defal parce que man sama lépp sama yaay la woon mais pour yombalal ko liggéey bi dama doon def loolu am samay problème yu ndaw ma di ko fajal sama bopp waa sama première sortie Sénégal nag sama grande sœur moo ma financé ma dem ñëw mais bi ma demee ñëw xam naa ne lii laa bëgg te peut-être bu ma ci taxawee man yàlla mën na ma ci may defal sutura daal macha allah ci laa commencé di jóg di daanu aw ma dara nag aw ma ba tey financement sax bu doy waaye daal ci li ma am je fais avec les moyens du bord li ma am rek muy 100 000 muy 50 000 am na lu ma ci mën a jënd ba génnee ci benn 20 000 wala benn 25 000 xam nga parce que boo toogee di xaar ay somme yu ngand yooyu ay 5 millions 6 millions 10 millions pour dem Chine ñëw du mën a nekk da ngay commencer ci 5 000 bi nga am mu jural la 10 000 nga jël 10 000 boobu defaat ko ci leneen mu jural la 25 000 man pour man loolu mooy entrepreneuriat nga bañ a xaar kenn si lenn nga demal sa bopp waaw loolu la. dafa am benn question boo xamante ne man nag tey daf ma ñor yéen da ngeen choisir génn di dem. te xam nañ ne fii Sénégal am na ñoo xamante ne ñu ngi defar fii di ko jaaywaat en gros yéen pourquoi ngeen préféré dem ba ñu xam nga mën nañ ne jàpp ne tey lépp ñu jëlee ko Sénégal di ko jaayaat luy suqali suñu réew la luy suqali suñu économie réew la est-ce que jotul tey ñun au lieu ñuy dem di voyager ñu toog fii di jënd li nga xamante ne fii Sénégal la soqee ko. ci leen njëkkee loolu ci leen njëkkee mais kenn ku si nekk liggéey bi ngay def ñaan nga yàlla bu subaa nga am leneen développé. te comme sa question bu ma ko comprendre bu baax mooy ñu consommer local pourtant robe bi ma sol c'est 100% local c'est 100% sénégalaise comprendre nga mais dañuy dem ba benn certain moment da ngay soxla dem feneen nga uuti leneen nga ñëw parce que c'est à la demande du consommateur ñun ñu ngi topp li client bi bëgg ñu ngi topp désir yi ñi ñuy jëflante li ñu bëgg comprendre nga avant ñuy génn dañoo toogoon Sénégal yàgg na ñuy liggéey Sénégal ba yàlla defal ñu sutura ñu mën a génn te génn bi nekkul pour dem xeeb sa réew la
mais c'est pour dem nga découvrir yeneen société découvrir yeneen marchandise yeneen commerce yeneen forme de commerce yoo xam ne boo ñëwee dina la mën a amal njëriñ demuñ rek toog voilà loolu la. mën nañ xam exactement li ngay jaay sa domaine carrément li ngay jaay li ngay wuti bitim réew di andi mën nga ñu présenter sa marchandise. voilà man nag sama jaay c'est presque mën naa wax c'est 90% féminine femme parce que spécialisation en matière de commerce dafa am solo mais mënuma jaay lii à la fin dafay jaxasoo donc man femme laay jaay te duma jaay accessoire yére laay jaay dàll sac ay serviette lépp lu jigéen di utiliser ci loo xam ne ni dana gën a defar beautéem dina gën a voilà may ko valeur dama koy jaay. par exemple li nga xam ne moo nekk tendance instant yi mooy serviette 3 pièces yi ak ensemble yi Adidas Nike Jean am na aussi yeneen comme robe yi ma sol am na yeneen genre haut parce que dañu dugg ci sedd bi te man j'aime le dire je suis événementiel moo tax du ma mën a jaay muy yàgg du ma mën a téye marchandise dama koy bazarder sax à la fin parce que dama bëgg lu ñëw rek mu nekk ak jamonoog la may jaay voilà parce que mënuma téye yëre tàngoor di ko jaay sedd mënuma téye yëre sedd aussi di ko jaay tàngoor donc loolu tamit point bu am importance la ci yéen ñiy def entrepreneuriat benn ngeen spécialisé wu ñaar ngeen événementiel dina leen mën a jëriñ bu baax. voilà soxna sa émission jeex na ñu bàyyi la rek nga ñàkkoo ñooy remercier comme li ko defa caméraman bi di wax nga def tàggatoo mbër. waaw tàggatoo mbër moom sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp jàmm comme ñu ngi dënmal weeru gàmm gi. mais maa ngi def mention spéciale sama yaay wala sama yaay yi ndax aw ma rek benn yaay sama yaay bi ma jur ak sama yaay njëkke yi waaw ak sama grande sœur yi aussi ñooñ sama yaay leen di nuyu sama doomu baay yi sama clientèle yi ñëpp nag ku ma seetaanu ñëpp maa ngi lay defal mention spéciale maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp voilà di leen remercier ci confiance bi ngeen ma jox aussi mais nag du ma terminer sans me remercier sama sang bi sama alaaji sama aljana ki nga xam ne nii moom moo tax ma nekk une vraie femme dama ko doon dégg rek mais mësuma nekk femme mais moom moo ma def une vraie femme di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal sutura di ko ñaanal wér di ko ñaanal mu yàlla yàggal taxawaayam ci kanamu njabootam mais maa ngi nuyu aussi sama wujjo ki ma fekk ci sama aawo di ko sant di ko gërëm ndax moo ma yaatalal yoon bi moo ma ubbil buntu yi pour ma mën a yegsi maa ngi la ñuy nuyu yéen ñëpp. maa ngi gërëm aussi sama papa di ñaanal sama papa d'abord bi génn àdduna mooy bi ma jur maa ngi gërëm sama papa bi ma xam ne ni moo ñu wutu Pa Aliou Ndiaye maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wérgu yaram ak soxna yëpp sama tataay yi ñëpp aw ma seen fay maa ngi nuyu sama taa sëy maa ngi nuyu taa Ndey Mari ñëpp ak sama xarit yi nag yi nekk Kaolack mention spéciale waa Medina Baye yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sargal ci weer bi nii mention spéciale sama njëkkee comme lu ma ko wax sama yaay leen taa Maymuna taa Ramata taa Fanta dama leen bëgg ba tata laa leen di wooyee manuma leen wax seen tur Kadja sama premier njëkk ñëpp maa ngi la ñuy nuyu sincèrement bàyyiwuma kenn ñëpp maa ngi la ñuy nuyu. voilà soxna macha allah madame Tounkara dégg nañ li nga fi wax yëpp yàlla na la yàlla lafal cat seytaane seexlu leen sa diggante ak sa ménage bi. voilà ami internet wax na ko ñu ngi dugg ci weeru gàmmu foofu sax lañu waroon njëkkee ziar leen yëpp ci weer gu sell gi di ñaan rek mboolem soxla ba nga xamante ne rek jaam bi am na ko ci weer bi yal na ko suñu borom saafara man tamit du ma jeexal te remercier wu ma ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre tout le temps remercier ñi nga xamante ne ñoo ma tette ba ma dee xale ba tey comme ni ma koy waxee samay ñaari waajur du remercier aussi toute ma famille maa ngi gis seen encouragement yi maa ngi gis seen félicitations yi su ma nee sama ami yi tout le temps damay gis message yi d'encouragement yi vraiment di remercier aussi ki nga xamante ne tout le temps moom lay àndal muy sama caméraman bi Biggi Ba loo leen gis rek ñu vidéo ko moom moo ko def xarañ macha allah yal na ko yàlla lafal cat di leen jox dig daje rek ba beneen numéro encore une fois fii si nga xamante ne mooy jàmm ji info.net asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jàmm ji info.net informer, éduquer et divertir dans la paix.
yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info